papa maa ngi lay nuyu. maa lay ziar. tur bi naka la. Saagay laa tudd. Saagay Gueye. waaw d'accord Saagay ñu ñëw tey seet si leen yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci géej gi gannaaw ay jamono li nga xamante ne gis noonu nañ xale yi ni nga xam ne noonu la ñuy demee ci li nga xamante ne moo di géej gi bëgg a tukki day yu bëri doon ci am ndax jamono yi ak jamono yooyu am na soppeeku wala ba léegi xale yi ñu ngi faral di dem ci li nga xam ne moo di mbëkk mi. waaw mais affaire bi moom daanaka changement bariwul waaw ñu doon dem ñu ngi dem ba léegi ñu bëgg a dem aussi ñu ngi dem ba léegi peut-être bon accident yi wàññeeku na parce que mbir boo si nekkee à chaque fois yaa ngi si gën a expérience peut-être bu njëkk tax danger yi doon bari mooy dafa dem ba toll foo xamante ni bari na ñoo xamante ni ñu daan dem di jéem a yóbbu ñi mais ñooy ay utkati xaalis lan ñoom seen yoon nekkul si gaal bi nga xamante moo war dem leen intéressé mooy xaalis bi ñu encaissé quoi mais ñi nga xamante ni jóg uniquement pour dem pour yóbbu doomu aadama yi ñoom dañ teg seen ñi ni yóbbu si conditions yi wóor maanaam sécurité gaal yu baax moteur yu baax essence bu doy ut capitaine yu baax donc xëy na peut-être loolu daal moo si changé quoi parce que ñu dañ see yeewu léegi quoi parce que léegi bari na ñoo xam ne léegi pour ñu dem il faut ñu gëstu yooyu yëpp ba xam gaal gi ñu dugg baax na moteur yi baax na capitaine yi baax na doog a dugal seen xaalis mais daal ñu doon dem ba léegi ñu ngi dem daal ñu bëgg a dem aussi ba léegi daal ñu ngi dem. gisoon nañu aussi fi nga xamante ni moo di Thiaroye-sur-Mer ñi nga xamante ni moo di zone yi nga xam ne ñoo fi doon jógee doon na ñoo xamante ne ñu xaw a sakkan lañ ci côté ndax amaat ngeen seetlu boobu que ne ni ñu doon demee di jóge fii noonu la ñuy demee ba léegi. waaw jeunes yi booy ñu doon demee noonu lañ demee ba léegi de bu dee côté dem moom changement amu ci de parce que booy amatuñu solution amatuñu espoir manque d'espoir kese moo tax ñu dugg si gaal di dem man mii di wax ni doon naa octobre bi passé doon naa dem mais man ba may dem dama doon dem pour yóbbu su ma demee ñëwaat comprendre nga mais yàlla dafa def bon voyage bi antuwul yàlla dafa doon ñu jàpp bi de Mauritanie si la ñu jàpp ñoo di ñu ba ñëwee aussi ma assumé sumay responsabilité neen nag gaal gi mal maa ko doon yóbbu maa ko organisé woon bon jàpp nan ma tëdd naa peine bi jéem a laaj nan ma lu tax nga def ko nag mooy leen parce que j'avais pas le choix solution amatul bon te xale itam aussi des fois da ngeen di nekk ak say njaboot ci kër gi seen morom di dem leen au téléphone doo leen ñëw nangam pression boobu noonu yow nga xam ne yaay seen papa dañ la koy teg man dama daan toog naan suma doom du dugg ci gaal man du ma dugg ci gaal mais moment bay def loolu dama dem ba amatuma choix parce que boo teg na pression boo xamante ni aw ma solution parce que aw ma lu ma leen passé lañ jël vol direct dem aw ma solution moo ñoom samay doom yi dama leen nuyu bale waaw bari na yoo xam ay famille yoo xamante ni bon jàpp ñoon si dara seen famille sonn kër gu dama fa jëloon kenn gratuite yóbbaale ko xam nga waaw parce que waaw. d'accord dégg naa aussi nga ne tëdd nga pen fan nga ko tëddee Mauritanie wala fii. non fii 100 mètres ma génneeg léegi ça fait ma tey 2 mois si la yem. non 6 mois la 6 mois rek waaw 6 mois laa tëdd waaw après 10 mois. loolu gaal gi moom bu bëggee dëgg-dëgg rek man ñun ba ñuy dem 98 personnes lañ prévoir pour yóbbu leen quoi mais. waaw man lañ prévoir quoi mais gaal gu ma te gaal gu ma nekk 300 personnes mais 98 lañ prévoir pour yóbbu leen quoi mais malheureusement bi ñuy dem police dafa dal suñu kaw boo ñu jotoon si gaal ñoo jël dem mu nekkoon 42 personnes kese ñoo jotoon nekk ci gaal gi quoi waaw. waaw après waaw fi leen bàyyi dem parce que boobu. waaw ñibbi si nañ waaw amul benn problème waaw. donc avion espagnol moo ñu localisé ñun rek génn nañ fii quoi zone bi yëpp génn nañ ko mais bi ma demee ba Mauritanie bon peut-être moteur yi ma yoroon ñoo xawoon am problème quoi moo tax sax gars yi dal suñu kaw jàpp ñu mais yoroon naa 3 moteur quoi waaw. non géej gi moom risque mooy booy dem yoroon machine yu baax yoroon gaal gu baax yoroon capitaine bu baax waaw yoroon gaal gu baax yoroon capitaine bu baax waaw. gars yi daal loolu moo risque bi daal moom booy rek machine yu baax gaal yu baax foofu moom danger bi mën na wàññeeku quoi waaw moom du am danger quoi parce que léegi boo demee boo gisul loo xam da ngay retourné waat bu njëkk gars yi daan dem di forcer moo taxoon accident yi daan bëri mais léegi ñu forcer tuñu quoi gars yi bu ñu demee gisuñu xam dañuy xool fu leen gën a jegele ñu teer foofu waaw ñu teer foofu quoi waaw. non man moom pare naa ci quoi franchement parler quoi waaw même su may doom sama ko def duñ ko nangu parce que tam aussi kilifa la quoi te bon ñoom tam aussi ba ma koy def xam na ne ñoom seen pression moo tax moom ma def loolu léegi ñoom ñoo dellu gouvernement papa
loolu moom bu ko sa xalaat waaw toogal gérer famille bi quoi parce que les kilifa nga ko affaire yooyu xam nga waaw bon des fois di nga def loo xamante ni bon du doon sa choix bopp quoi mais bu dem ba doon tey du ma ko def parce que te aussi man li ma gisoon daal mooy état moo war a waxtaan ak ñi nga xamante ni maanaam ak gouvernement espagnol yi bu waxtaan ñu jéem a trouver solution yombal visa yi bu ko defee gars yi bàyyi géej gi mais géej gi ñoom mën ñoo tere gaal yi dem mënul ne mënuñu ci indi solution bi leen kese la mooy ñu fexe waxtaan ak état espagnol yi ñu yombal visa yi yombal kayit yi dem bi mën a yomba parce que bii chaque année gars yi ñu gën a am expérience dem bi day gën a yomba chaque année day gën a yomba ci mool yi xam nga ko xam ne si géej la juddoo ba nga juddoo xamul dara dul géej kooku fu mu bëgg a dem si àdduna mën na fa dem man mii wax ak yow nii waxuma la GPS wala compas kese moo koy fu mu bëgg a dem si àdduna mën na faa dem waaw tant que maa ngi gis bi déwén fu mu bëgg a dem si àdduna mën na faa dem xam nga donc ku mel noonu bu fekkee da nga see bëri ay morom yoo xamante ni bon gisuñu dara lul dem ñooñu dara mën leen a téye dem rek la ñuy gis mais balaa boobu nag état ñu ngi koy ñaan ñun mooli parce que géej gi amatul jën dem bi gënaluñu. mais boobaag léegi état dafa ci ay tànk ci ngir jàppale mool yi wala. non benn solution amul y a pas de solution boobu moom mool dootuñu dem. et puis contrat yi ba tey ngay gis nii li ñuy xeeb li ñuy ñàkkal fayda ba tey ñàkkal fayda nii tey bu ñu arrêté woon contrat yëpp géej gi day amaat jën mool dootuñu toll jóge fi naan ñu ngi dem Europe di mbëkki duñ ko def xalaatuñu ko parce que li ñuy am fii mënuñu ko am fële soit lu ñu am fële dinañ ko am fii duwal mais ñàkk a gis jën bu nu mbaal man mi waxee sama gaal nga lay sere sama gaal nga lay ak sama mbaal mais lépp fi laa ko bàyyi woon dem parce que fii gisatoo loo fi liggéey mais bu ñu arrêté ba tey bu contrat yi bu ñu arrêté woon yëpp soit bu fekkoon nga koy tëj 6 mois boo tëjee arrêté ba tey 6 mois géej gi day chargé 6 mois yi matee waaw nga bàyyi contrat yi ba tey liggéey ba tey bu liggéey 6 mois nga arrêté leen 6 mois kenn dootu fi gën a yaa ngi dugg si gaal dem di mbëkki gën a luñu quoi. non ni ma ko dundee comme ni ko yonent yàlla yu si fa dundee laa ko dundee quoi franchement parler quoi. metti woon na nag au début parce que booy doog a ñëw loo ma xam ne musuloo koo xam yow ko xam ne liggéey rek nga xam daan dem liggéey ñëw nga xam tey nga xëy ñu dugal la ci benn chambre ñoo lay booy tëdd ñoo lay tëddaloo bu jóg jotee ñoo lay jóg ñoo lay naan jógal bu lekk jotee ñoo lay jox nga lekk kon loolu xam nga du loo xam du dëggu gën du dëggu gën quoi parce que imagine tey man di ma nekk kilifa ni tey jii ban ma ñëw chambre une lan ma dugal maa woon chambre une mais boo ñëwee dañ lay paquetage bon comme par exemple bu fekkee ne 92 personnes la war a def imagine yëpp ci 100 et quelques personnes ou plus bon day xat parce que ñun benn instant bu 15 jours def na 1 mois la chambre une 1 mois laa fa def peut-être boo dee xool 15 jours yu jëkkee 15 jours laa tëdd 15 jours damay toog wala ma taxaw ndax xat doo fa tëdd ndax xat te mënuloo ci def par force la ba après c'est la demande mutation ñu doon mutation ma dem chambre 50 foofu moom ma demee mu nice quoi foofu moom nickel waaw. bon da ngay tëdd nice chambre 50 moom foofu moom gars yi naan sax ñu ñëw français quoi yow moom danaan nekkoo kaso quoi. mais waaw chambre une moom métti woon na si man quoi waaw 15 1 mois yu jëkk yi moom métti woon na quoi mais nag soo fay saa wu ñu ñëwee leen maa ngi si jàmm maa ngi àjjana parce que bëggu tam aussi ñoom ñu xam li ma dund foofu te puis man maa bëggoon découvrir li am foofu parce que bi ma doog egsi bon ñu mën a utal mutation mais dama ne noonu naa bàyyi pour jéem a découvrir xam li am fii ba pare voilà moo tax ma am fa 1 mois doog a demandé mutation quoi ñu ma chambre 50 quoi mais jaamu yàlla rek jaamu yàlla moo fa am ay xadara dañuy saam faal lépp la ñuy def quoi kuréel yëpp waaw wax dëgg yàlla ajjuma bu jotee da ngay dem julli ajjuma xadara bu jotee da ngay dem xadara foofu daal jaamu yàlla daal moom sax dem naa ba instant sama famille dama leen wax naan leen bu doon tag sama njaboot gi ma bàyyi si biti damay ñaan yàlla toog fi ba si kanam mais ñoom du xam yow ban dimension ngay waxe quoi man fa laa jëlee wirda bu ma génnee si laa nga xamante ni dañuy wax que ne bu ñu nekkee ci prison yi bu ñu génnee dañuy mel nii dañuy mel naa loolu amu ca daal. non loolu amul gis nga affaire problème de choix la quoi parce que boo ñëwee yoon yaa ngi nii da lay tracé yoon yaa ngi nii yoonu baax baa ngi yoonu bon baa ngi nii yow yaay choisir man bi ma ñëwee maa choisir yoon bu baax bi ma bëgg moom laa choisir yàlla dimbal ma sutura tam aussi ba ma fa jógee si laa commencé tey kaamil di jàng mënu ma ko woon avant may dem mënu ma ko woon waaw fa laa jëlee wér yëpp xam nga sant yàlla rëccu ma ko nag sama dem foofu dama rëccu ma lu tax ma yéex a dugg foofu
barki alxuraan dama rëccu lu tax ma yéex a dugg foofu loolu laa rëcc parce que dafa defar sama àddina quoi dafa maa jàngal àddina parce que man xaw ma àddina souvent gars yi damay tooñ na man fi nga jaaree duggoo kaso lu ñàkk a fay de dugal la kaso bu ñu dee xool sama jaar-jaar xam nga ma ne yàlla moo ma bëggal boppam moo tax ma def moo tax mu dugal ma fa instant bi nii quoi. non man su ma sañoon dañuy toog moom lu ma gënal dañuy toog état jéem a trouver solution xale yi toog solution mooy na yëmbal kayit yi yëmbal leen visa yi mool yi toog si dimbali leen bu dee mool yi côté mool yi leen dimbali côté contrat yi contrat de pêche nañu si dimbali mool yi toog parce que mool yi ñoo yóbbu gaal yi mool yi ñoo yóbbu gaal yi mool yi bu leen utalee solution gaal dootul dem mool bu yóbbootul gaal dootul dem mool bu yóbbutul gaal dootul dem léegi nañ fexee lijjanti mool yooyu seen solution ñu trouver solution mool yi toog mool yi bu ñu toogee gaal yi toog loolu mooy solution bi quoi waaw. kàddu mujj gi mooy bon li ma ñaan daal mooy li ma wax léegi rek ñaan yàlla sunu borom mu suturaal li nga xamante ni ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dem pour dimbali seen famille yàlla yombalal la ko non loolu kese samay waajur. problème bi yëpp benn kàddu bi la booy boo ci wax yow doo toog mun a non damay dem parce que samay waajur nangam ñoom laa bëgg a dimbali ñoom laa bëgg te effectivement dund dafa métti imagine nga yaakaar géej gi pour joxe si dépense xoolal ñu toog ñi dafa ñëpp da waroon dem géej mais ñu ngi toog di carte di bëloot parce que gisuñu lu liggéey buñ gisoon bu amoon dem géej duñ toog fi duñ ko tal sax duñ ko tal mais ñaan yàlla daal may ñaan tam aussi koy kilifa tam aussi nañ leen gën a ñaax ñu jéem a naxante ak seen doom te aussi jéem a toog bañ a yàkkamti quoi noonu jéem a toog bañ a yàkkamti waaw loolu daal waaw sama gars yi 100 nag waa 50 maa leen di nuyu ak waa chambre 1 waaw jërëjëf kontaan naa trop macha allah jërëjëf.